Imam, yang may gaarwaale de kilifa bu tal ni man nga naan ma del wor man may wor fanweeri fan yëpp nga naan ma ay lan loolu kay soo koy wax ndumbe mii nga koy wax moom mi nga xam ne des fois daf fi nekk di togg ay mbaxal ak ay dëxin affaire yooyu noonu yu saf yooyu lay togg ci weeru koor gi waaw sax na ndumbe naka koor gi yaa ngi ci dëbb gi waa looy togg tey sax yow ndogu nijaay li may dëbb nii pour xëdd la tey sur le plat laa la toggal ndogu sur la place lan mooy loolu ndumbe dama xiif de toggal ma lu 10 laa la wax ne te faut pas de ma gueule toggal ma cere biiru xar wala des choses comme ça kon docteur yaa ngi jàkkaarloog man di ma xool mais bien sûr monsieur Suluxu yow tane nga complètement d'ailleurs woo naa sa mbokk yi pour ñëw jël si la mais docteur xanaa balaa ngay woo samay mbokk nga laaj ma sama avis ba pare mais pourquoi ma war la laaj sa avis yow tamit tu es guéri il faut libérer le lit yow tamit y a d'autres patients qui attendent waa defal ndànk yow du ulcère bi nga wax tane na oui bien sûr waa kay nag nekkatul ulcère beneen jàngoro moo ma dal il faut ma toogaat fi quelques jours yow tamit docteur Fall c'est quoi ton problème encore sama biir bi mooy daw c'est mon ventre qui court ndumbe ma femme yii nag moo bax ci weeru koor gi ay laq yàpp ay firir jën ay roof kaani poobar ndumbe ma femme je t'aime de tout mon cœur yow doo am wujju de doo musa am ñaareel yow nga ni noo tudd atumaan yow nduruwoo ma sénégalais de ni nga sewee nii xanaa Éthiopie nga dëkk yow éthiopien nga may ndural de waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you